toj sa baar yi ñu naan no tey damay flashback dem teel ka am na son bu tudd Beut nag par rapport peut-être Dip ne na il a un œil sur la société parce que boo déglee son bi il a tout dit quoi mais man daa am benn punch bu may rey quoi muy ban mais bu mu naan démb Kunta Kinte tey sa sët yi ñooy solu comme taux bi haha parce que Kunta Kinte mooy représenté africanité bi taux bi nag mooy représenté modernisme bi parce que Kunta Kinte bi mu demee si plantation yi gars yi ne ko changé le tour mu du ko changé gars yi dóor ko après 3 jours d'affilée xiifloo ko léegi mu di adapté taux bi maanaam le nom du colonisateur quoi muy modernisme léegi boo ñëwee nag Afrique léegi nii dootoo xam ne tubaab beeg nit ku ñuul ki ci caabi parce que ñun dañoo déraciné gis ne ma solo nii kees kene mu ne ko moo tax démb Kunta Kinte tey si sëriñ ñooy solo comme taux bi haha maanaam on a perdu la guerre maintenant bu sa doom làkkul français doo kontaan bu làkkul anglais naan ñu am 5 doo kontaan bu laagee olof bu baax nga ne kaw la moo tax dem leen nga ko déglu Beut wax ji wax na lépp show bi ñuy iri fu mu jàngee fecc comme Rihanna téléphone yi ñoo lay fekk ba sa gaale jàngal la ko pourtant show bi du génn di affaire yooyu noonu